Pharma Nature ñoo leen di may seen revue de presse. Pharma Nature ay produit 100% naturel yu efficace borom yi xam-xam liggéey ko góor ñi nga xam ni ñu ngi am feebar bi nga xam ni moo di impuissance sexuelle wala éjaculation précoce diabète wala ngeen am siti bu yàgg ci yéen bu ngeen bëggee jokkoo ak Pharma Nature da ngeen di woote ci 00 221 77 457 57 62 Pharma Nature ay produit 100% naturel yu efficace borom yi xam-xam liggéey ko Pharma Nature leen di may seen revue de presse. Jërë ngeen jëf ñu ànd xëy yër kay ñu xëyandoo Abdoulaye Wade ma fi nekkoon njiitu réewum Sénégal ak Macky Sall week-end bii nii Abdoulaye Wade ak Macky Sall war nañoo daje fi nga xam ne mooy Dubaï l'observateur ne tombé waral ay gaaf ba Macky Sall war a daje ak Abdoulaye Wade fi nga xam ne mooy Dubaï wala nag ñaar ñooñi maanaam dañoo lal seeni plan ngir gisee fi nga xam ne mooy Dubaï si week-end bi yéen kay gi du l'observateur na ñun daal bu ñu neexee xalaat na fan yi yëpp ñu génn am na loo xamante ni xew na ci réew mi buñ su sukkandikoo mën nañ ne diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall la fay xeeñ jàmm la ne barki dee moo njaaye la njiitu réew mi te Macky Sall dem ci benn télé boo xam ne bitim réew la nekk nee ma TV5 fa la Macky Sall toog fangaam kenn leelu ko suukar mu naan Abdoulaye Wade liggéey na lu rëy ci réew mi te man njiitu réew mi te Macky Sall am naa cofeel gu rëy ci Abdoulaye Wade journal bi ne des na barki dee moo njaaye lañ fi gis Serigne Mbacké Ndiaye mi nga xam ne mooy porte-parole Abdoulaye Wade gisee fi ak njiitu réew mi te Macky Sall te seen gise boobu am na lees waxul journal bi mu ñu xamal naan ñu Macky Sall ku dem digganteeg Abdoulaye Wade jàmm la raaj ci l'observateur ne pare guma ne njiitu réew mi te Macky Sall fayal na Abdoulaye Wade benn bor boo xam ne tolloon na ci 227 millions nee ma ñaari téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaar ci ay millions la ko waral nag mooy Abdoulaye Wade oto yi nga xamante ni doon na ko loué benn service boo xamante ni accompagne service la tudd ne ay oto lay loué maanaam oto yi nga xamante ni doon ngeen dégg ñu ne oto yu bakkan la yu Abdoulaye Wade nekk sa Versailles di ko loué ameeloon na leen maanaam lu toll ci 227 millions Macky Sall moo ko fay société boobu nga xam ne da yëngu ci wàllum location oto ki ko jiite di Olivier Marquez yéen kay gi ne lii lépp bu su sukkandikoo mën nañ ne daje bi nga xam ne njiitu réew mi di Macky Sall war na koo daje ak Abdoulaye Wade sa Dubaï maanaam plan bu ñu teg la pour gisante survenu ne kay mu ñu xamal naa ñu am na ñaari sàcc yoo xamante ni jàpp nañ leen si teraanga jëlewal ci jàba jonge si réew mi mu ñu xamal naa ñu médiation pénale bi moo ko waral toog waxtaan boo jógee joxe lii am na ñaar ñoo xamante ni ñu ñëpp xam lañu Sénégalais yëpp xam lañ maanaam ñooñu dañu leen doon jàmbaaraamu tuuma ne ñooñu dañoo sàcc alalu askan wi ndek yoo loolee dëgg la maanaam gisante nañ ak tribunal bi xeex teraanga jëlewal ci mbokk mi nee ma médiation pénale journal bi mu ñu xamal naa ñu njiitu réew mi di Macky Sall moo ubbil buntu yi sàcc déet waaye yéen a kaay giit la Tribune ñu fekk ba Sadibou Diop coordinateur M23 patriotique la mu xamle mooy ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ci réew mi jamono ji di doxal réewum Sénégal njiitu réew mi di Macky Sall moo leen wax sàcc leen maanaam Macky Sall moo leen xamal na leen dee leen sàcc ne médiation pénale maanaam sàccal ñëw toog waxtaan joxe lii jël lii moom Sadibou Diop la mu xamle mooy loolee tegewul fànn am na ñoo xam ne ci réew mi la ñu nekk di ay kilifa di fen ak kàcc rek Abdoulaye Diouf Coulibaly Jean-Paul Dias dans soxo ñooñee dañu leen a war a dégloo ne ñoo fi nekkoon ne Karim Wade ak Thierno Ousmane si ñooñee dañoo ngembala loolu askan wi te am nañ si ay preuve te ba léegi nii la ñu doon wax dara du ci dëgg lii ma wax du samay kàddu Sadibou Diop la coordinateur M23 patriotique damay nettali laa séene kaye mu ñu xamal naa ñu fuuy moo gaaw Birame Faye mi nga xamante ni maanaam dañu koo jox ab poste secrétaire général ANPJ moom Birame Faye daal di lànk kandaare ne poste boobee bëgguma ko yéene kaay gi mu ñu xamal naa ñu nag Birame Faye bu ñu fàttali ko moo nekkoon directeur général ANEJ maanaam agence nationale de l'emploi des jeunes journal bi mu ñu xamal naa ñu ginnaaw conseil des ministres bi maanaam Aminata Touré premier ministre bi moo woo Birame Faye na ko jamono ji daal yow lañ tabb ngir nga nekk secrétaire général ANPJ moom Birame Faye dana ko bëgguma poste boobee ñu ne déete waaye na yaakaar ne Birame Faye day kaf Birame Faye gisante ak njiitu réew mi di Macky Sall na ko poste boobee maanaam bu dee moo des ci poste yi bay boo nga jël ko yéen a kaake mu ñu xamal naa ñu nag si noonee am na ñu bari ñoo xam ne fipp nañ bokk ci APR maanaam fas yéene nag maanaam doxam ñaxtu jàppale ki nga xam ne mooy Birame Faye l'observateur na ko laas yow daal yëgoo li xew ni ki démb Pikine tàng na jër ndaw ya APR yi ñoo fa jëkko di naqarlu dogal bi nga xam ne njiitu réew mi di Macky Sall jël na ko ndaw ya APR ya nekk sa Pikine la ñu xam le mooy Macky Sall dalee na manqué respect déet waaye kay Macky Sall dañoo manqué respect ñun waa Pikine Awa Niang mi nga xamante ni député la nekk ci APR moo doon jéem a calmer ndaw ñi jotoon nañoo taal ay pneu yéen a kaay gi de la su mu ñu xamal lañu procureur de la République Serigne Bassirou Gueye tey jii dana jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi bu ñeenti waxtu jotee yéen a kaay gi de la Tribune la muy laaj nag mooy Serigne Bassirou Gueye lan moo ko poussé ba muy wax l'observateur na ko Serigne Bassirou Gueye la muy wax bokk na ci dossier Aïda Ndiongo yéen a kaay gi de la Quotidien mu ñu xamal lañu Bignona ay élèves ñoo fa doon grève militaires yi jël ay bal soqi ay bal tiiri leen ko ba belee sa fa ñaari élèves maanaam ñaari élèves yoo xamante ne jamono ji ñoo ngi si diggante dund ak dee maanaam andi nañ leen Dakar la yéen a kaay ne ginnaaw policiers yi jëf ju ñaaw ji nga xam ne moom lañ nekkee ci réew mi garde pénitentiaire yi yéen a kaay gën a nag waaw kay militaires yaa ngi ni ñoom ñoo ay nag benn maîtrise boo xam ne daal militaires yi am nañ ko gisuñu ko yéen a kaay gi mu ñu xamal la ñu élèves yi nga xamante ne nag ñoo nekk sa Bignona te ñu gaañ seen
ñaari elew nee na ñetti fan yoo xamante ni duñu ko jàng te la ñu bëgg nag mbir mi leer nañee Tribune yéen a kaay ak L'As mu ñu xamal lan lu Serigne Modou Kara mi fi jekkoon jekk kenn leelu ko suukar mu naan day exilé maanaam day génn réew mi jotaan nañ benn communiqué boo xam ne ci Serigne Modou Kara la soqi ko lam fay xam le nag mooy ñu baree bari ñooma ñaan na ma bul génn réew mi ñing patati patata L'Observateur ñu fekk fa Serigne Khadim Lo Gaydel la mu xam le muy Serigne Modou Kara daal li ko war ak li war a def mooy dem ba ci Serigne Sidil Mokhtar jéggulu ne wax ju bari jeek mbépp mbapp jeek loolu lépp jëru ko Serigne Modou Kara li ko war mooy mu dem jéggulu ndax wax ji nga xam ne moo ko doon wax naan waaw Daaru Musi waaw ñing waaw xalif général bi waaw ay jamono waaw danañu dem ba koy waxtaane waaw ñing patati patata moom Khadim Lo Gaydel ne Serigne Modou Kara na dem jéggulu ci bala muy wees. waa Pharma Nature ñoo leen doon may seen revue de presse yéen ñi nga xam ne am ngeen ay jafe-jafe ci seen biir néegu sëy bu ngeen ànd ak seen soxna da ngeen di gaaw a yegg ñu naan ko éjaculation précoce wala da ngeen a néew kàttan mbokk yi jokk leen ak Pharma Nature yéen ñi nga xam ne am ngeen diabète boo xam ne dafa leen a sonal wala siti bu yàgg ci yéen wala tension waa Pharma Nature nekkal fi ñi nga xam ne am nañ ay jafe-jafe 00 221 77 457 57 62 waa Pharma Nature fépp fu mbokk nekk yow lañ fi nekkal mën ngaa jokkoo ak ñoom ci produit yoo xam ne lépp dafa naturel boroomi xam-xam saytu ko ci anam bu mucc ayib ñoo leen doon may seen revue de presse